Diokul TV, la télé de la jeunesse. Aïe, jerejeuf Baye Fall bag len di siaré. Aïe, Baye Fall bag len di contané bu baakha baax Badou Mbaye. Waye mbok yi nga xamni ñu sénan Diokul TV. Diokul TV bi nga xamni wax nako mo défar xalé yépp dañ koy gis ci walu sport. Waye diko gis ci walu ci art artiste comme niñ koy défé. Waye tay nak dañu ñëw jël ci ben xalé bo xamni ni ndanan la ci walu sikar. Et ñu xam ko ci Alou Baye Fall mom lañ koy owé. Muy ndanan di Alou di xalé bo xamni ni nañ ko bayyi xel nak ci walu sikar. Ndax fum né dar ay joy la no la ko gaay di waxé. Waye nak mbokk yi nak muy wajjal nak bëss bu am solo. Mo doon le 3 mars. Méga concert lañ wax bo xamni ni fi lay am ci dëkk bi muy Diokul Kaw. Cheikh Diop dag may top rek ma duggu fekk ci biir waxtaan ak mom ci ni mu wajé waxtaan ak mom et ci ni ñuy dembalé bëss bi. Waye xala bo xamni ni wax na ko gaay nañ ko bayyi xel bu baax ci walu sikar nanan la kenn du mom ay sek kay top ma rek mo waxtaan ak xalé bi. Let's go. Aje jerejeuf mbok yi ni ma ko waxe legui rek bi may duggu tay nak dama set ci xalé waye tay dama set ci ndanan bo xamni ni waxna ko sikar lay def doomu teungej la ndanan la ci walu sikar nañ ko bayyi xel bu baakha baakha baax muy Alou Baye Fall tay nak dama ko set ci kërëm e ñu fassiyene waxtaan ak mom ci carrière am waye ñu fassiyene waxtaan ak mom e ci luñu jëm nak mbok yi mo doon la 3 mars muy méga concert bu reuy waye bala ñu def dara dañ koy bayyi mu nuyo ak mbok Diokul TV Baye Fall bi ma ngi lay nuyu di la siaré di lay jox sa waccu way bu baakha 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 baax do la joar bo ñu lay siaré jox sa waccu way di la ta dagal di la magal di rafet lu teway bi amna solo lol ñu lay magal bu baakha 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 baax di la jox sa waccu way dal bak señ Touba ndaysan wax na ko xalé la té ndana la wax na ko lu mu am ci aduna rek yaram mom mokay may teggina mom mokay may muy nana nak e mu am fum fekk sikar way yobbu ko fenen fu gëna kawé kan moy Alou Baye Fall ak turu Alou Baye Fall bi lan moko indi dama la Alou Baye Fall de ndaw la bo am tane dafa deug teungé deug Diokul juddo fa mago fa yero fa di wax ni ñu mel sax amana boy xol Alou Baye Fall duñu sax ñoko def suñ bop bak señ Touba am bak xam nga lepp lo gisu nek rek day am fo xam tane ni falay soso di deug Diokul nak boko ci daara buñ nane Touba Fall tabbi yu fa doxoy fa lo xam tane ni tay jini moy lo fekk fa suñu mag nak parce que ñun niñ xam ñepp fa lañ leen xamé Touba Fall lañ leen xamé bak señ Touba am baké ba ci yow mi sa du am dara lo xam tane dañ la ka ci wax nak ci daara ji nga nek ñu fekk leen fa nak ngeen yaatal ñu ñu joggé fa nak di sifal li nga xam tane tay jini moy sikar bak señ Touba am baké lool la rek billahi wallahi nesan alu leg bala muy duggu ci waxtaan bi ñu xoss dama bëgg nga xuma tuti rek ci mam cheikh rafal no bëgg nga ñamal ma tuti rek ci cheikh ibra loolu la bëgg wa koku mom moy buntu bi mom bo ñu koy dañ ci sawar abo dar dar fal ñago la ilaha illallah ilallah nazabi lakum ba fal abu rijalillah izajja Fatim Pendai lam saka bangam je do mare yo sa khan je bay gor malagam teil Cheikh Rafa le laite ya imam Cheikh Mahdi Musafa amale mare ma sabele kum na waay jërëjëf mbokk yi gis nga wax naa ko léegi rek moom ndanan la ci wàllu sikar wax naa ko dafa am fu mu fekk sikar waaye daf ko yóbbu feneen fu gën a kawee macha allah Alou Baye Fall sikar si da nga ko for wala da nga ko donn waaw sikar de mooy ni ma koy waxee sa yére bari ñun ko ñu xam si xamee ne amaana si xiin sax la ñu xamee woon barki sañ Touba am bëgg dañ daan tëgg boole kaa tamit nag ak sikar si ndax boo xool man sama mag day sikar muy Mame Sallou ñu xamee ko ci sikar amaana bari na si yoo xam ne fu ñu fa daan dem sax man maa ko daan tëggal bàyyi sëñ Touba Mbacké mu doon loo xam ne tey jii ñun xamuñu sax boole si nag ñu tarbiyu ko tamit nag fi ñu bokk muy Touba Fall ndax foofu mooy li may wax rek képp ku dëkk tëngéej doon tudd ko tu yàlla
xam nga baye ngagne sek xam nga ak baye ngeureum ñu doon ño xam tane tay ji ni ñom dañuy yëngu ci sekkal ñu fekk lañ ci dal leen dan roy ci ñom parce que amana buñ daan tok sax di waxandu ci sekkal sa wala ci da ngay dégg kene kene man may ngagne ki ne may ngeureum ba ak señtu mamba mu doon lo xam tane tay ji ni fa lañ ko tarbiyo dal ma dégg ben mag mu ne bu aludé bu ci kéré alu baye fall bu ci kéré warna ndax ya ndax wajurum bu jigen ak ndijaayam ñepp dañ doon sikar deug la waaw loolu mom téré la ndax sama ndija alaaji man jottuma ci fekk dara nak dama ka dégg dégg na ñu né dana té micro di sikar ak sama yaay ñom té mom wajur parce que dégg na ñu né ñom daayira bi ñom ñoo ci néwon amana doonon ci ay yaay fall daayira comme nu mu démé ci ñun ni rek yaay fall ñom tane dañu top né xam nga di sikara ay yoy nonu mom dégg na ñu né dana yëngu ci loolu mais doonu lam tan luma fekk la dama ka dégg rek nak bëgg Seigne Touba Mbacké ta amna ci lo xam tane mom moy limay wax rek don la yalla sun borom moko def ci nit dafa melni amna ñu nekk sa ginnaw wa bu baaxa baax amna ñu nekk sama ginnaw bu baaxa baax di ci jaabu bu baaxa baax ndax lo gisu nekk rek dafa am yoon ta 100% lu baye fall dafa am nu muy doxé bëgg Seigne Touba Mbacké 100% lu baye fall dafa am nu muy doxé bu baax motax amna ñu nekk ci bop bi di ci dox bu baaxa baax xamna buñ xoussé ba ci kanam dina cité tour yoy yep nga xam parce que doono lo am tane tay ni do alu rek alu doonul mom rek alu dafa am ñu nekk ci ginaaw am ñukoy dolel ba ak Seigne Touba Mbacké mais le 3 mars dal bëgg dëkk bi yëpp gënë and ak yow waaw loolu la bëgg parce que tay ji ni ñun joku lañ dëkk amana tay ji ni lepp lu ñuy def fuñ dem wuti ci tamit bu ñëw dañ koy délo fini ci dëkk bi kon ñoom bis bi seen bëss war nañ ci mëna ñëw jappo bu baaxa baax na amna ci lo am tane ni tay ji ndaw mom bu nekké ci dëkk di jaante ngir fimu deug di len ñu ragne fo di yëkëti seen drapeau ñom war nañ ci mëna taxaw di ci jaap bak Seigne Touba Mbacké loolo waral dal yu bëgg dëkk bi tangé sax lay wax bis bi seen bës la 3 mars nañ ko waajal ñu ñëw tok dundu sëriñ bi té Allah tax téla génné sëñ sëriñ waaw surtout lool sax waaw surtout téla génné bo ba booba légui ni sax 100% lu baye ba ci loolay insisté nañ téla ñëw sëñ sëriñ lu rafet sëñ lu rafet ñëw tok nga bëggal ñu waaw bak Seigne Touba Mbacké lool mom moy lol beugé nañ ko non dal wourna yalla sa digënté ak sa wajur koku mom baru amana sa monuma wax ci mom man danaka koku mom sama wajuru jige mom lepp mom la barki Seigne Touba Mbacké nak mom koku amana wax ci mom sa day xaw mi barki Alhaji Fallou Mbacké mom xamna man xamna mom bu yoron ben barki Seigne Touba Mbacké ñun ñop tok man ma soxla day xagne jox ma ndaysan lolou don lo am tan ni tay la ci wajur baye xam rek tafax sonu ñun wona Seigne Touba Mbacké moy limay wax jour xaj sax suma gandi wo soxo geume ci kasi ngay def man ko ci yobu mak lolou la bëgg baru man esaabi ni lolou rek moy sama objectif jëma dimbali sama yaay barki Seigne Touba Mbacké dimbali ga ba ko gis xamni gi ni yaat yaay alu baye fall ndaysan bak Seigne Touba tan ñun ñi ñep 100% lu baye fa lolu lañ bëgg kenn ku ci nekk comme ku dajé sa wajur xamni ki waaw moy lolu parce que lepp lu ñuy jaante rek mom motax ñissane te lepp mom la tax xam nga nek baye fa ñu nangul logo yombul barki Alhaji Fallou Mbacké te sam mer dafa nek ko xam tan ni tay mom yaay fall la ni ma ko mëna waxé barki Seigne Touba Mbacké yaay fall la référence da roy way la parce que tay ji ni fu mu dëkk xam nañ ko bu baaxa baax bak Seigne Touba mo tax ñi ngi ñaan yalla sun borom guddal fanam wéralay cërëm amin mo sam papa baram bay momi mom xam rek mom tamit amuñu fay moy suñu waju waaw japp na suñu ndaw dal japp na ci mom tamit bu baaxa baax way dal sama yaara li ma nga mëna waxé dal man dawma fayam dal tan ñu ngi ñaan suñu borom bay ga fi ba ci kanam ga bu mu fekk ndariñ ak ñi nga tan ni am seen waju ñu ngi fi xam nga suñu borom bay la fi ba ci kanam ga ñu nga tan dañu jitu tamit suñu borom yërob leen xarañu aljana ak mbolum julit amin jerejeuf lolou amna solo alu baye fall suñu yaay ñu koy ñaanal mu yag fi lol mu yaay ndey maget xamna ne li mom du ko bet sax ci domam waye mom xamna li wor nako min ndax buñu dego feno niñ ko wax feno bébé rapport bi moko jur danaka magu alu la ño bokku ndey ak baye nga xamni li natu la ci momit nga am ay dom danaka ñuy tuddu yalla wala ñu nek ci lenen natu la sa nak ki tuddu yalla nak moy ki nga xamni bu ñepp di nelaw yaay wax deugul koku moy ki gën ci nit ñi wa yalla sam yalla ar yaay boy yag fi lool way ñu ko ñaanal suñu yaay yépp nak légui képp ko xam da nga bëgg jot alu baye fall manam fa lay jaaré bu jot alu baye fall ci yeen numéro téléphone la mëna jaaré wa bon ko ma bëgg jot da nga jaaré sama numéro manager mo bi 77
724 60 89 benen bi de 78 435 30 67 waaw wa lolou amna solo neena kep ko xam da nga bëgg jot Alou Baye Fall da ngay auto ci numéro yi nga xamne mom moy 77 724 60 89 lolou moy numéro Alou Baye Fall ak benen numéro bo xamne moy 78 435 30 65 niñ ko waxé légui rek danaka liñ amone ci waxtu yépp liñ bëggul waxtane waxtane nañ ko tay xamna né ku xamul Alou Baye Fall xam ko bu baaxa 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 baax ndax tay duggu ci dana ci carrièream et waxna fimu jaar waxna fimu tambalé ba tay fimu ag fimu tollu ni légui nak mbokk yi nak ñu jëm ci bëss bo xamni mo wara doon la 3 mars dañ koy bay rek mu tagato ba paré wax nu mi wajé la 3 mars ak ñim ci o ñu bay la comme danaka li ñu waxtaan nañ ko allo noy tagato ak le 3 mars noon koy wajé waaw baru lima wax rek lima fima tejé rek falaay danaka falaay tejé ñu ngi rafetlu li bu baax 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 Jokul TV waaw ñom di len sant ba di len gërëm bak Seigne Touba Mbaga ndax li mom yombul te ñun ñep ay ndaw yi nima ko mëna xé ndaw yi Jokul lañ waaw avant tangé ñun ñep ay ndaw yi Jokul lañ fi lañ jido fi lañ yoro fi lañ magé kon ñom seen liggéey ñu koy rafetlu ba baax ñu ngi ci japp dal waaw di la wone comme ça ngara li nga wax ni affaire mom niñ koy wajé mom moy nañu ñi xaar parce que doono lo xamanteni ni mom lu ndaw la barki Seigne Touba Mbacké Alou Baye Fall ci kaw seen di talibé Seigne Ahmadou Kan té lolu doono lo xamanteni xam nga dina yomu dal gëmu ko barki Seigne Touba Mbacké na ñun akhlu kanen lañu titéro parce que sanga fima tijé ni sax wa lolu du yoon parce que lo gisu nek rek dafa am buntu barki Seigne Touba Mbacké ñu koy xaar bax mom baay rakam mu mi to Khalifa Baye di Seigne Kharim xam nga di xaar tamit Cheikh Redial mi nga xamanteni Khalifa Seigne Mbacké la do Barki Seigne Touba Mbacké nak ñooñu mom dañ koy wax sax jour rek fuñ dem mom ñom lañuy ndamo ñom la nam Barki Seigne Touba Mbacké mo li ma wax Seigne Cheikh Kan rek bi mo mujjé ci kasso rojo bi ma ko lay wax man nga yende lepp yeen la ta fe fuñ dem dañ leen di sago di leen titéro kon ñu ngi leen di siar di leen jox seen wacho di ñaan suñu borom yagal seen taxaway Allahumma amin way leen gudd fa nak wër mo ñu def baax baax waaw yow xam nga ci dara waaw le 3 bi mom nagay xara parce que doon lo am tan tay jini luñ sol xoxe dañ ko wacc ay at ñu préparer ci ay affaire yo xam tan ni affaire yu doy war la dal barki Seigne Touba Mbacké ay affaire yu yeen man nañ xaar clavier ci kaw way fofu wadu lepp dina ñew inshallah guitar yow lepp yow mooy dal guitar Seigne Touba wa ma la wax lepp ci carte yalla dina ci do rek ne ci kaw té affaire yi ci lolu parce que liñ nan ndo mom do ban ci xim lolu mom benen affaire ndax mom rek danaka nit ñi bu ñëwé gis ndo fan ci kaw seen bi rek gisaguñu Alou sax leneen lañuy wax asaman ak aw war ñëw and ak ndo barki Seigne Touba Mbacké loolu yobul diga san nak ba diga gëreum mais ba dina am ay ciung lepp yow baru nañ xaar lepp dina tew barki Seigne Touba Mbacké nak ndo fan mom limu wajal mom ci kaw seen bi mom bës bu ngay salé ba tek barki Seigne Touba Mbacké diga xamni lepp deugal nak mom moy lima sangar mom jappé wu légui bayiwul mom tamit bokk na ci ñoom tan ni dañ may doole barki Aladji Fallou Mbacké gaay sa dañ koy wax ba suñu garfa lañ na yow ndaw bu lay teugal dalay sa wara teugal man nga lolu yene la yene la parce que tay jini mom ndo ñun dañu dañu jul fekk ci Baye Fall bu ko neexon mo nono tok feena kat waaw alumi kat waaw na dem tok man jeuri nam la tax boba dañ ko koy nangul mais dafa nek ni ko xamtan ni dafa jabu suñu carrière barki Seigne Touba Mbacké ta liñ sa xam li nga na alu polyvalent la mom tamit polyvalent ndax lepp lay teug lepp lay teug ndax lo way moko teug barki Seigne Touba Mbacké lepp waaw lepp moko teug ta wañ nañ single wu doy war bo xamantene ni bu génné waaw nañ xamni dal ñi ñi ngi liggéey barki Seigne Touba Mbacké deg na nak da nga rendre hommage dama ko deg nak waaw grand na hommage ki nga xamantene ni tay ji ni dañ ñëw ci dara way surtout sama mak papa lay ñaan mom mi nga xamanteni tay jini waaw dafa nekkon mak ju baax nek sama taw yaay xam nga daal ñu taxaw yalla def nak mu teel fi joge ñu diga fatel ko barki Seigne Touba Mbacké diga ñaanal mom tamit fu mu teud gënal ko fu mu joge ah ñi nga xamanteni ni tamit dañ bokkon ci daaira bi ñaan ku ci melni Cheikh Gueye ñaan genn nonga ñaan njaga Baye Fall zikarula na koku amul foy taxaw ni njaga Baye Fall ci korula takim xam ko amul wajje nga de Barki Seigne Touba Mbacké mom Ahmadou Mbaye mi am tan ni danaka man ndijay la ci mom boy xol Barki Seigne Touba ah yaay Fall mbojo soxna mbojo ndaysan mu donon sunu yaay ñun tarbiyo fa tamit Baye Fall nak ñun amna luñ fi jëro fekk ah sama waji nga am tan nak mon mako faté koku kenn la ci man papa ya da sam job ndaysan Baye Fall yi koku liñ nan moy liñuy war rek amna ñom tan ni ñom
si wolen bolé rek mais koku mahmoum du tay barki aladji fallou mbay dama na tay jini bokay wax sa ko xam ne lolou nu meuna demé assane djoba nañ bataay dem gejjo boy xil barki aladji fallou mbake and nañ bataay mahmoum yobu xin fele gej mahmoum ak sama gaay ñun ñep kon koku sama ko faté duma gor dal barki sa djob bi ñuy mujjé mahmoum bi ñuy mujjé danaka xulo sa la ko won waxe si tianti nay ne faali ko parce que da yor da ñoo yor ndjaj ne mo wa mon ma rank si ndjaj bi mu ne marga legi man assane mon may teug mu ne ma no do teug mu ne ma legi joxuma legi après suma paré jox ma joxe ndjaj mais man xamna andu teug assane yow mom xam nga ni mom baru mu ne ma ko ci mom bak señ do affaire woon nak damay tok sa muy ñew sama xel xam ni mom ma mom ndaysane ko ne mo sa instant wono ngeen mu jiyar gisande duma ko gëm barké aladji fallou mbake mu donon bay fall dañ ko rendre hommage di wax ni tamit xam nga kep ko xamtan ni tay jini da nga dan bege papa yadd assane diop soxla nañ la nga ñew ci bis bi ñew japp ci le 3 barke seigne touba ma nak mom amna ci walu barke aladji fallou mbake moy dama kay wax ak jour ñun ñi da ko jox sa gam ñeneen ñoy nek feneen di ko rendre hommage a sama ñu ñom tan ni ñoy yewon wax mom dan kaf ak mom dan rewon ak mom parce que tay jini mom bis bi bu ko fekkon barke aladji fallou mbake ken du ko jébalé lolu mom birnuma exact te ga ñaanal nak fimu teud gëna ko mu joggé parce que ñoom dañu dañ leen ci rendre hommage ak sama papa lay sama mak papa lay mom tamit dañ kay rendre hommage diga ñaan man de mom moma defar de man na ko kon beus bobu nak beusu teungej yep la du meuna jokul mais beusu teungej yep la ndax ñiñ ci fateliku ay doomu teungej lañ ñiñ ci fateliku fi lañ nekkon ci teungej don dundu ak ñun te li leen yobbu du duñ ko waxe du jambar du ya fous kon buñ leen di delo wat ñukul ci beus bi di leen fateliku wat lolu kep ko xamni doomu teungej nga rek beus bi ki wuro ci jitt papa lay di magam nek sama mag nek suñu mag ñun ñep nekkon ko xamni exemple lon ci teungej xamna ni bu dé amul won kon man nañ xaar lu bari tay teungej ci lu baax ñu ne papa lay moko def ndax nit engagement lon ñaga bayfal lool rek ak tiant la moy fo ne ndaga rek ñu ne bayfal ba paré di tag sidina mohammed nekkon ci daayar bi ñukoy fatelu ko ci bëss bi kon bëss bobu bëssu teungej la ku melni tay modou mbay nekkon suñu rak tamit nekkon jambar ci daayar bi ku melni cheikh gay amul won morom ak ñu bare sa dék ñun ko ci lañ tuddu waye amna ñeneen ño xam dañ leen di fatelu ko ci bëss bi kon nak bëss bobu bëssu teungej yépp la dañ lay bay rek comme danaka liñ amul ci waxtu yépp jeena ñu bay rek waxna ko légui fofu la tambalé moy ku ñëwé dañ la dé ñi nek ci ginnaw alou bay fall ñi nga xam ño wara japp ci bëss bi muy bëssu le 3 ñu bay rek nga gëreem leen waaw baru lool mo dama ci sawar tontu waaw di wax ni bëss bi mom tajé li ñaan nit ku nek matalé wul dara té lepp lo gisu nek rek dañ cey tek loxo kiñ tuddé bëss bi li parrain bi monsieur Aline Mar maire ñi ray ko duma waaw mom moy yag na japp suñu affaire bak Seigne Touba Mbake waaw yag na ci japp benen bis top muy sama ndijay sama xarit sama lepp ko mom waaw man na ni lepp mom la mor ci am geewal mor geewal melni mi waaw ya bi to nañ ko xaar ray tew ci bëss bi barki Seigne Touba Mbake mu nekk lom dañ kéro ba muy def safaram fele na le neesane waaw tante ka tante bu rafet barki Seigne Touba Mbake ne dama bëgg nga ñew ci andal mako geewal bu risa de barki Aladji Fallou Mbake ma dem cianto ko kon mu nekk nit ko xamta nit ku baax la yag japp suñu affaire nak bëgg suñu yaay lool mom tamit nañ nga xaar ci bis bi ndax day tew te japp na ci bu baaxa baax ba ni mel nga mëna xaar borom baax la bu loolu wéso demba sek mom tamit ci parrain la boko ñu ngi wax mu ñew japp ci ndax bis bi bësam la ak Seigne Touba Mbake ak Aline Diop mom tamit na ñew japp ci bis bi bësam la Cheikh Paté koko mom sunu serigne la sunu xarit la mom sunu lepp la ndax mom fefu ñuy yaatalé koy mam Cheikh Fall rek mom da fay taxawé mom tamit ñu ngi koy wo ci bis mu ñew japp ci layti menga mom tamit na ñew japp ci bis bi bisam la bis bi sen bis la gorou ndia tamit ñu ngi lay wo nga japp ci bis bi ndax ay ndaw yi jogul ak ñokoy def barki Seigne Touba Mbake maître Bamar mom tamit ñu ngi koy wo mu ñew japp ci waaw abo ñu koy wax tamit momu ñew japp ci bu baaxa baax bak Seigne Touba Mbake waaw lool mom bëgg nañ dal ñom ñu ñew japp ci ndax bis bi seen bis la waaw ñom ñep teungé ndal ñom ñep ñu la ñima code du ndjay tamit na ñew japp ci ku lim joom parce que bis bi dal ñom seen bis la ñom ñu ngi leen ci wo bak Seigne Touba Mbake ñu ngi leen ci wo waaw lool amna solo ndax kenn mënul matalé danaka ku déggu tour ak ku déggu tour ñewul nga japp
ndax doomu dekk bi la sagu dekk bi li bëss bi bëssu dekk bi yëpp la bu ñe dañuy rendre hommage ak loolu warna tax képp ku dégg rek nga ñëw waye ñi nga xamni tay ñum la tuddu nak ñum la fi yalla tek ñew leen ngeen jappalé xalé bi ndax doomu dekk bi la encore une fois ma ngi koy waxat ñew leen ngeen jappalé ko ñew leen ngeen tek loxo ndax lu ko yalla defal nak ci dekk bi lay déllu wat kon ñew leen ngeen japp ci yeen ñëpp allô ah mu no takato non dem daw da ko limay ki rek di nuyu tamit suñu waagar ma lañu sëñ Touba parce que tay jini tamit le fi la soso dal ba sëñ Touba mbaage muy samay mak ñom ñom ma leen siar ku lim da ngay joom japp nañ ci baba ax xam nga sama jabar mak yi nek fi si kër gi ñu ngi leen siar ak ñom ma la ciép ba sëñ Touba ay xam nga ci dara lek rek nga man yow leerama ak fatsek kër gu am ciép rek nga xam yow ñom ñu ay ciép ni la fi lek rek fi lool ñom ma leen nuyu ñom ñu bax lañ barki sëñ Touba mbaage barki sëñ Touba ñu bax lañ ñu yaatal lañ barki lool na bëggu ñu daara lu ma metti ñom barki sëñ Touba ñom may mbay ya ko mom koku sama ñep ci biir moy lool waaw da sem ben as ndoy suma re ñu gën ko xam ci feno bv mu tamit xamone ndanan la kenn du mom waaw mam saliw tamit moy lool mon gaay sa ñeew mom sa mam saliw wax na kat dina ka legi man deglo tu bal de allah lay deglu de allah lay deglu waaw mom ñu ngay saamu tam ñu ko jowajo ndanan la nak ci sigal man nañ ko xaar ci bëss bi mom waaw day tew koku gañ mënul ñaga ci bëss bis bu mak saliw neew loolu saful dara barki sen Touba mom day tew ci bis bi tay inshallah rabbi waaw dina yaaru dal baru waaw di nuyu tamit nak sama gaay baru isma ma nga lay nuyu di la jassa waaj waay koku mom mom la soxnam sax nana ka isma mom xamna dig ma ci dor barki sen Touba mbaak goor ben jabar day billahi mom dama jabar ñu and dama kay wo barki sen Touba mo arrêté ligéyam barki alhaji fallu mbaak baay ñu deugala bay fa yeen la sen Touba mbaak mam geej waxe nopi mom ko sama boy la moy limay wax ak yeen ñaar mom doon ci bom moy way tagal len ko tagal jep ko def cheikh saw ndou fan amu sen fay ak sonam nabu ciow tamit amu sen fay barki sen Touba mbaak ak sama cheikh bou bakkar mom barki sen Touba mbaake mi ngi Touba waye dar du ko raw fi papa ngoura kulim da ngay joom barki sen Touba mbaake ay antu samba ñom ñep mohammed tamit tamuy tegal ndiogu gamu gey borom ciungi waaw koku tamit dafa da ci japp bu baax barki sen Touba mbaake parce que dama ne mo jour bobu yow sama matériel sa doko gene mon ma gene sama matériel jox la ndesane amu lolu yombul ak sen Touba mbaake ñom tamit ma leen sant ba den geureum dila jox yow tak sa waju way nak yow mom mo nan ben cigar kan nga mu yalla baye fal lol mom fuma taxaw dama koy wax barki sen Touba fuma taxaw dama koy wax ba bari na la nit ni baye xel ndax ndanan nga barki alhaji fallu mbaake parce que tay ji ni man buma toge gis sa tele sax damay content parce que damay xamni ki ni moy lolu barki sen Touba mbaake di ñaan tamit na xam nga yow nga gaawam sa bis bu reey mo wara ñew taxaw kan ak yeengal lolu mom bëgg nañ ko mom ci koor gi sa nga jaayante ko mom baay ba ko kendo la ci ëppalé barki sen Touba kendo la ci ëppalé légui loñuy may nak loy may ñi nga xam ñoy ci naan Jekul TV tejeel lu neex waaw waaw baana gën kon xamna dañuy ki rek gaay dina nga la ci borom sin tuddi rek ndax mënta ñak ndax nak lepp mom la mom ñu ngi koy ñaanal e ki nga xam mo fi nek muy yor kilifa serigne khadim kan muy serigne ahmadou kan e waxna ne buñu jagee rek mom la kan ñu ngi lay ñaanal suñu borom jagal la fi lool amin yok sever way diko ñaanal sey rek yep nak way diko ñaanal bayri dial bi nga xamni waxna ko lepp nak mom la ci of gi ci dal gi ci laber gi ci bax gi bayri dial ñu ngi lay ñaanal suñu borom jagal la fi lool ndax yeen seen ak yag rek moy suñu wër moy suñu taxé kon ñu ngi sante bu baax di sante wa akhlu kenen yep nak amuñu seen fay waye suñ ne ngeen cek rek danaka matal nañ lepp ndax lepp mom la mom moñu tet ci yoon bi suñu jëwri ngeen momit ñu ngi koy ñaanal suñu borom jagal ka fi ati allo tejeel lu neex borom baay ahmadu sangal gor mu yaa isan bu do won nak baay ahmadu ni ramé di mam bamba te lolu jaram baay ahmadu sangal gor ni yaa waaw serigne khadim gan may sabay yaay do mi geynde cheikh rejal borom sin ya la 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 bangé wolona la tan dal yaay do mi mbake kana Simba ke baro mo di gor la mam cha bor jom no gor xam le ni ki du mara ya do mi gaynde
lay lay la la abay fal day dago lay lay la la abay fal day dago wax len lay lay la la abay fal day dago ande mom cheikh bi jeri jef lolu contane nañ ci man taw wona ñak ko nañ ko ñaanal jamm di la 3 mars nak mu nekk suñu bëss nañ ko wajjal ñun ñëpp ñu ci and ak Jokul TV nak ci bëss bobu di gis ciu xama ciu na ñaari ñetay ñu tek naan di ko gis barki Serigne Touba di nga gis guitar di nga gis bongo deg na ñu ne bongo dina ñew deg na ko dama ko deg nak xawma may deg gaay na dina am ay tama may deg dama deg nak xawma nak ñu démé waye bëss dal nako ñëpp wajj la 3 mars inshallah bëss la bo xamné ni te nga dina yëngu dé Cheikh Diop jamm ci yow mo frère et defa badou mbay lañuy gis waye Cheikh Diop nak lu naaj yep mo koy def Jokul TV timit suñu sax la wax nak na ci ñep japp Jokul TV sagu teungëj la moy feñal nak ñep zentana yep gis na ci côté Cheikh Arsi et ak côté sport bi ak côté lepp ci aduna cultural lepp kon Jokul TV suñu sax la na ci ñep ñew tek loxo Jokul TV Jara tout ngeen di dem fenen jaxle jaxna lepp li ngeen solo ci information mu ngi fi ci Jokul TV seen beug beug moy suñu yité ngir taf sen banner Jokul TV la télé de la jeunesse abonnez-vous